jëf président Lamine Koura Gueye gisuma ko fa mu tëdd waaye biir na ma ne mi ngi bitar ñu ko direct info nañu amu ci sikki sàkk li mu fi bàyyi mu di ndonoom assemblée nationale gaay taal nañu ko ba mu tàkk jëppet la xew léegi ci assemblée nationale gàcce de la république la honte de la république ubbil journal bi direct info moo amee gis-gis boobee premier ministre bu Sénégal di Mahammed Boun Abdallah Dionne yéene kaay bi nañu démb ma nga woon assemblée nationale ngir waxtaan ak député yi ci réew mi ak fi mu toll ñu naan ko ci tubaab question d'actualité yéene kaay bi nañu waaye assemblée nationale démb dafa far meloon ne fu ñu sotti poobar xastante beek saagante bi mel ne bu ma la ko waxati Ahmed Suzanne Camara bu APR direct info nañu donte du député ci assemblée nationale waaye terewul démb ma nga woon ca pénc ma dem na fa sax ba fay daggal maître Aladji Diouf saagaw nday l'observateur tax nañu pagaay dëggantaan njaay pagaay bu amul benn werante moo amoon démb ci assemblée nationale la Aïda Mbodj ak kii di Thierno Bocoum ak kii di maître Aladji Diouf ñoom meloon ne benn sëb ci mbana nekk ci assemblée nationale ba di ko perturber Ahmed Suzanne Camara yéen a kaay bi nañu dem na ba naan honorable député Aladji Diouf sa nangamtaanu nday Cheikh Seck bu Benno Bokk Yaakaar ne ci xët mu njëkk l'observateur su ma newoon démb place Moustapha Niasse ñoom ñëpp lay duma ba ñu xool benn place populaire nañu député yi fare ci kujjeg politique gi languk Aïda Mbodj pangañangu Parti démocratique Sénégal ñoom la ñu tere ñu jël kaddu gi ñu jóg salfañe assemblée nationale génne seeni sagar yu xonk tax ko seen gémmiñ di yuuxu ba mu neex leen ñu buub seeni kaaki génn dem seen yoon lépp nag journal bi nañu ma nga doonee ca kanamu Mahammed Boun Abdallah Dionne mi premier ministre bu Sénégal dem na sax ba leen di ñaan ñu am tuuti respect ci gouvernement bi Le Quotidien nañu li xewoon démb ci assemblée nationale cirque la Le Témoin ñu nañu député yi ñoo waneeti seen bopp noonu ay yuuxoo ki yuuxalool wax ju ñaaw ak jóg jël say bagage gedd génn assemblée nationale loolee la kujjeg politique yi defati démb ca penc ma enquête nañu waaye ak loolee lépp terewul Mahammed Boun Abdallah Dionne la ko yóbboon ci assemblée nationale wax na ko wax na ci wàllu terrorisme wax na ci mbirum Lamine Diack wax na ci wàllu Transrail wax na ci wàllu liggéey ci ndaw ñi ci réew mi ponk boobee ak la mu ci wax moom premier ministre bu Sénégal Le Soleil xëyee ko mu di li mu ne 2016 gi danañu fexe ba mu nekk at moo xam ne dañu koy bàkkeem xëy at mu ñuy dëppale ak wàllu liggéey la Sénégal nañu wax ne ci mbirum Pape Massata Diack nee na képp kuy séntu ñu jël Pape Massata Diack ci réew mi di ko yóbbul waa France ñu ne ñi ngi koy attee xal seen nga séntu ba toqi premier ministre nee na Pape Massata Diack kenn du ko extradé réew mi quotidien moom it xëy dëggal wax joojee ak li mu ne kii di Pape Massata Diack duñ ko yóbbu France Walf Fadjri nañu waaye moom Mahammed Boun Abdallah Dionne bu waxalee yàlla rek xam ne daj na dëgg démb ci assemblée nationale ne Boun Dionne jommi jomeet la def ne ba muy wax gars yi dañu ko doon yuuxoo mu nekk fa di masla Idrissa Seck maslaatul ma ngay campagne dëgg la tribune nañu temps yi moom Idrissa Seck ndaamal Kajoor jël na banlieue bu Ndakaaru te nag li nga xamante ne ñoo koy gën a dojji moo di Macky Sall ndax Idrissa Seck bañ na ko ba banlieue bu Ndakaaru bu fa demee di wax li muy wax moo di li ñu may sosal ak ni ñu jógee di dal sama kaw ñu koy def defuñu ko ngi dara lu dul dañoo xamatul fu ñu taxaw nguur gu réer la tribune nañu te nag Idrissa Seck ma ngay toj banlieue ba ne fu mu ci dem askan wi dañuy dagg defum ndiraan dem wutali ko te naan ko Idrissa Seck di nga ko mas a yor réew mi soxla na sa xam-xam lii mooy li ñu koy wax la tribune nañu idée tànkam ya ca banlieue bu Ndakaaru bu ko nguur gi caaxaane dana ci am mbetteel l'observateur mel ne ku naan ko heureusement pour Macky Sall ba fi association nationale des mareyeurs du Sénégal nekkee ndax conseil des ministres décentralisé gi ñuy waajal ca banlieue bu Ndakaaru Thierno Mbengue ak i gaayam mu di association des mareyeurs du Sénégal ñoo narawoon Macky Sall mobilisation ba mu tiit nee nañu bés boobee l'observateur ni mu ko waxee mooy bu jën manqué ci réew mi bu mu doon mbetteel ndax dañoo bëgg a dajaloo ñoom mareyeurs yi ba mat fukki junni dem teeru ji Macky Sall Patte d'Oie la ñuy ànd ak moom ba buntu Pikine ngir teeru ji ko Le Témoin nañu waaye moom Macky Sall kuy mbokkam na ne ko waa kër ndem si yàlla Xaadim Bousso yi mere nañu ko mer mu rëy ndax nee nañu Macky Sall daf leen a digoon lu mu deful lan ak lan la yéene kaay bi nañu moom président Macky Sall bi muy campagne ba yegg foofee ci Touba ci kanamu Serigne Bass Abdou Khadre mi porte-parole xalifa général Mouride ki nga xam ne moo di Macky Sall daf ne bu faloo dana jàpp ci usine bi fi Xaadim Bousso bàyyi ba mu jugaan ndax usine ba daa nekk jafe-jafe Fallou Bousso mi amee ci seen kàddu ci janoo bu ñu doon amal ak taskatu xabaar yi li mu wax ci Le Témoin moo di Macky Sall ba mu faloo ak léegi mottaleetu ko waxtaan li leen gën a merloo wala ki leen gën a merloo nag ñu ne moo di Aly Ngouille Ndiaye ministre mine ak industrie ndax da doon def visite de travail ba yegg Touba yëgalul boppam sax ni usine ba am na foofee kii am ci l'observateur amul fenn Amadou Sada Kane la yéen a kaay bi nañu moom la chambre criminelle bu Louga doon atte waaye Amadou Samba Kane romb na Sadik sanguinaire la yéen a kaay bi nañu liñ ci mën a jàpp mooy bi mu nekk xale la yaayam génn àdduna kenn duna ko defal mu def kenn duna ko bàyyil mu bàyyi moom Amadou Sada Kane doomu bàjjanam bu jigéen la jàpp ray ko ba noppi dagg awra ya kuppati ween bi yóbbu ñu ne déetawaay ñu tëj ko ci kaso ba moom Amadou mu dugg ci duus yi jël lañ set dagg awray boppam ba mu janoog àttekat ba nag ñu koy laaj li muy def fu mu ko teg la mu tontu moo di